Asalaamualeykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen wax ngeen abonné wu ngir bépp vidéo buñ dugal ngeen mën koo gis. tey nag dañu ñëw ci leçon arab ñu ñaareelu leçon bi ñu war a jàng ismun fi'lun xarf. ñu war leen ko teqaleel muy ñetti baat yu am solo yoo xam te ni képp ku jàng arab daal war nga koo man. ismun nag moom mooy tur. leen si joxoon misaal dañ ne ismun moom mooy tur donte tur nit la wala muy turu xayawaan maanaam ay rabu àll wala muy turu ay gàncax wala muy turu ay mbir. bépp tur boo gis rek ismun la mooy ismun mooy tur. fexlun nag mooy jëf, mooy lépp loo xamante ni dañ ko jëf loolu mooy fexlun, maanaam mooy verbe ci français. xarfun nag mooy bépp baat boo xamante ni du am maanaa mu mat lu dul daa am lum àndal. maanaam bu leen si joxoon misaal ci xarfun moom mooy ilaa wara man wara min wara fii ak wa ak yu demee na ñoom yooyu mooy xarfun. fi'lun nag buñ leen joxoon misaal ci fi'lun maanaam mooy yazhabu mi ngi fii dana dem, kon dem fi'lun la, wax fi'lun la. fi'lun daan mooy bépp jëf. bu leen joxoon misaal ci ismun masalan ñooy la muhammad wala muudu wala al madrasa école, yooyu yëpp ismun la. kon daal la leen indiloon muy ismun xarfun ak fi'lun lu mat a xam la nag, te dafa am ay teqale nag ndax ismun am nay teqale ndax ismun am na bu dee ci arab am na góoru am na ismun jigéen. fi'lun tamit daa am teqale ndax am na jëf, ndax jëf daa am jëf ju jàll, jëf ju ñëwagut ak jëf joo xamante ni dafa teew. loolu lépp dañ leen ko jàngal incha allah. xarfun dañ leen si jox yeneen misaal yu gën a leer incha allah. dañ leen jox misaal ci ismun ak fi'lun ak xarf yu gën a leer yeneen leçon yi di ñëw. ñu leen di ñaan ngeen abonné wu ngir bépp vidéo boo xam dugal nañ ko rek ngeen mën koo gis wala ngeen mën ko njëkk a gis. dañ boo ngeen semaale vidéo bi ndax partage ko ndax YouTube xam ne vidéo yu am solo la. jaa ngeen jëf.